waa taset yendoo moom la l'Observateur yeewoo bil yéenekaay bi démb ci tisbaar ay boor yi 2 heures ci digg bëccëg gi ci lam benn tracteur bu fiir ay élèves yu jàngi woon ba wàccoon di dem di ñibbi ñetti élèves faatu ci ñoom ñëpp ay jigéen lañu seeni at yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi tolloon ci fukk ak juróom bu weesoo ñetti xale yu jigéen yooyu ñàkk seen bakkan ci l'accident bi l'Observateur mi ngi ñuy wax ne am na yeneen ñaar yu ca jële ay gaañu-gaañu Moussa Mbodj di benn waay bu fekkee l'accident bi mi ngi wax ci l'Observateur li mu gis nee na ñaari watee tracteurs yi dañ doon njëkkante di course ci kaw tali bi ca la benn chauffeur bi perte contrôle oto bi saaraan bëkk élèves yi rey ca ñett blessé ca ñaar watab tracteur bi def musiba mi waa ji ko doon dawal ba mu defee l'accident ba l'Observateur nañu dafa wàcc daw bàyyi fa oto ba ginnaaw bi ci la ko gendarme yu nooto jobaas yi ne ko kirtim jàpp libération nañu ab tracteur bu dof bu doon def yëfi dof mu jural waa taset aw tiis ak musiba wu rëy ñetti xale yu jigéen ñu toll ci 14 ans ak 15 ans ñoo ci ñàkk seen bakkan am na ci blessé yi koo xam ne dañoo dagg tànk ba ki doon dawal tracteur bi def accident bi libé nee nañu bi ko gendarme yi jàppee li mu leen wax mooy volant oto bi maanaam baaru oto bi moo bloqué woon moo tax mu dal ci kaw élèves yi ku waxe élève tuddi école yi ci réew mi li ci xew Le Quotidien nee nañu du lu baax mauvaise note ñàkki jàngalekat la gis ne moo nar a xaajamal année scolaire bi ndax ca Kolda dëkk ba manqué na lu toll ci 729 enseignants ca Tamba dëkk ba manqué na lu toll ci 650 enseignants ca Matam dëkk ba manqué na lu toll ci 564 jàngalekat ñu jàngee ci xët mu njëkk Vox Populi ne Ousmane Sonko ma ca loxo yoon dellu na ca grève de faim ba mu ne woon kenn ci avocat mu Ousmane Sonko di maître li di ko dëggal ci yéenekaay bi ba dañu wax ne démb ci talaata ji ay boori 5 heures ci ngoon ca la tàmbaliwaat grève de faim bi li ko tax a sóobuwaat ci xiifal moom Ousmane Sonko avocat bi mi ngi ñu koy leeralal ci yéenekaay bi beneen mu di Source A moom li mu bind mooy Sonko yëngu-yëngal la woote nee na dafay dellu ci grève de faim bi ngir solidarité patriote yi ñu jàpp tëye leen ci kasoy réew mi ci lu dul yoon bés bi le jour nañu Sonko ma nga ca résister ga ci jamono jooju état bi moom désisté na agent judiciaire de l'état bi ne woon dafay dem ca yoon récuser juge Sabassi Faye agent judiciaire de l'état bi yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne dellu na gannaaw ci récusation ba enquête dina kay xëy di ñuy wax li waral désistement gi maître Abdou Dialy Kane bokk ci avocat yu état bi moom la enquête jox kàddu gi muy joxe moom it raison yi tax ba agent judiciaire de l'état bi teg ci suuf waxi récusation augmentation dig yokku ci njëgu mburu gi Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne boulanger yi ci réew mi moom la ñu bëgg nee nañu li ñuy daj ci mburu mi mburu daju ko cib taal ndax yi ñuy defaree mburu daanaka yépp a yokk courant bu seer bi ñëw bëgg leen a doggale moo tax ñu bëgg a yokk fukki dërëm ci njëgu mburu mi ministre du commerce Abdou Karim Fofana doon it porte-parole gouvernement bi di ñu wax ci Le Quotidien ne njëgu mburu mi kenn du ko fi yokk duñ ko yokku tey duñ ko yokku ëllëg état bi du ko seetaan mu ne boulanger yi bu ñu amee lu ñu wax nañu jaar fa ñu war a jaar toog ak gouvernement bi ñu waxtaan ba trouver solution waaye duñu xëy rek bëgg a gàddu télé ak rajo yi naan dañu yokku njëgu mburu mi Abdou Karim Fofana dellu fàttali jéego yu état bi def ngir mburu mi bañ a seer ci askan yi waaye it ngir lakk mburu bañ a tar ci lakkati mburu yi ca mesure ma ngi ca yox subvention bu toll ci 60 milliards ginnaaw ministre Abdou Karim Fofana ñu seeti ministre bu yees bi ñu dénk économie plan ak coopération di Doudou Ka moo xëy amee xët mu njëkk journal L'Info passation de service bi woon démb diggam ak Oulimata Sarr mu wuutu ca ministère ba Doudou Ka nee na yitteem dina bokk ci finaliser lii di 3e plan d'action prioritaire rawatina ci jamono ji suñu réew Sénégal fas yéene dugg ci ndefarum gaz ak ndefarum pétrole nee na dinañu càmbar bu baax a baax boole ceeg moderniser lu ci mel ne FONSIP FONSIS DER 3FPT ak ADPM ba seenub liggéey gën a feeñ ci économie nationale bi lu jëm ci problème mu emploi des jeunes Doudou Ka ne dinañ ci gën a taxaw ba gune réew mi am xëy mënu bañ a jàpp bu ko defee ñu génnee seenum xel ci mbiri immigration clandestine Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly bu coalition nekkal askan yi moo xëy nekk ci xët mu njëkk journal Le Témoin ma nga fay wax ne ci candidat yi bëgg a jiite réew mi moo ca gën a set ñu gisaat ko ci xët mu njëkk la Sénégal moom Cheikh Bara Dolly yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne am na ay pexe ci candidature yu bari ci élection présidentielle yi 2024 yi ci Direct News mu fay leeral proposition yi mu andi ma nga fay xamleet ne dana def kéemtalaay kàttanam ngir Ousmane Sonko génn ci kaso bi ndax libération Ousmane Sonko nee na demande sociale la Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ci ne waa kër Khalifa Sall yi di waa taxaw seet si woon nañ man ngir ne dañoo bëgg a dugg ci suñu groupe parlementaire bi waaye dama koo bañ ba tëdd ca naaj wa ndax ñoom waa taxaw ñoo fi war waaye yeewi wóor yu rëy bëccëgu ndara kàmm ci kanamu Sénégal gi yëpp Crédit Mutuel du Sénégal di CMS lu rëy xew na fa ubbil libération benn ab caissière bu fa nekk ñu naan ko Aïssatou Gassama moo fa détourné 30 millions yéenekaay bi nañu benn ab client bu fa am compte feebar bu mitti ca compte client boobu la ndaw si sëgg di ko pompe di fa jëlub xaalis daanaka ci diirub ñaari at ndaw si jël na ca compte ba lu mat fanweeri millions